bu nekk ci pàcc yi ñu la woon daa am lu ko tax a jóg am lu muy liggéey ci jëmmi noccicaytu gi muy système nerveux bi. fii la ñuy tuddee cortex moteur moom moo yor mboolem yëngut yi nga xam ni yaram wi da koy war a def ngir jàpp wala mu bàyyi. lii di lobe frontal bi li ko tax a jóg mooy lal ay plan ak teg ay naal ngir jëmmali mbir. fii di lobe temporal bi li ko tax a jóg mooy réaliser ay mbir yoo xam ni xel mi da koo naaloon ba noppi wala mu defoon ko ba noppi maanaam jëmmi yuur gi. lobe pariétal bi nag yitteem mooy taxawee maanaam taxawal jëmm ji ngir mu mën a sottal dara wala ngir mu amal mbir yi mu bëgg a amal. li ñu nar yaatal nag lu ëpp ci cortex moteur bii la jëm ndax moom moo yore yëngut yi ngay xam ni moom la suux yi di def ak yaram wi yépp. moom pàcc bii nag ci bopp bi di aw ndog it responsabilité la ci mboolem yëngut yi nga xam ni nit ki doo koy def wala yu ëpp ci nit ki di def moo xam mu yu biir yi wala sax yu biti yi ba ci réflexe bi nga xam ni nit ki daf koy am niki ki nga xam ni day def art martial réflexe bi muy am ak yëngut yi muy def. bismillah asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm like vidéo bi ak abonné ci chaîne bi bu fekkente ni abonné gu woon loolu moo koy dooleel ba saa su ne ñu leen di mën di defal ay vidéo yu gën a am qualité waaye bul fàtte partager ci mbali jokko yi muy réseaux sociaux yi ndem neex na la. ginnaaw ba ñu la leeralee ca pàcc bu njëkk ba lan mooy noccicaytu gi ñu di ko wax système nerveux waxoon na la fa la noccicaytu gi di séddalikoo te muy système nerveux bi. tuddaloon nañ la fa système nerveux central muy li ñuy wax yëguwaay bi ci wolof ak système nerveux périphérique te muy li ñu tuddee yëgukaay gi ci làkku wolof. ñu waxan la itam ni la système nerveux central moo ngi toggaloo ci yuur ñu ko wax cerveau ci français ak yuquk tóor ñu di ko tudde moelle épinière waaye ñu waxan la ni la système nerveux périphérique moom li ñu tuddee yëgukaay gi ñu ni la woon mooy li ñu tudde neer yi te wolof di ko wax yëgu ka yi muy yëgu ka. système nerveux central bi nag waxoon nañ la mu ngi toggaloo ci li ñu tuddee ay yëgu ñu di ko wax neurone ci français maanaam mooy turu cellules yi nga xam ni moo ko toggalee waaye waxoon na la ci biir làmboona lu ñuy tuddee ay synapse axone ak noyau naka noonu ay dendrite. synapse ñu waxoon la mooy fu ñaari mbicc yu yëgu gi daje muy ñaari mbicc yu neurones yi. dendrite yi nag ñu waxoon li la bu doon ni cellule bi garab la mooy wànqaas yi te moom moo jokk ci li ñuy tuddee noyau bi. axone bi nag mooy li nga xam ni bu doon ni yëgu gi muy neurone bi dafa nekk ak garab moom mooy peeru garab bi maanaam ni ñu tuddee datt bu garab gi. ci pàcc ñaar bii nag ñu war la fee leeral li nga xam ni mooy xew ci biir système nerveux bi. jëmmi noccicaytu gi nag moo yore mboolem yëngut yi nga xam ni yaram wi dana ko def moo koy saytu. bu dee ni muy amalee ay jëfam nag ni mu koy effectuer suñu jëlan bopp bi ñu dëpp ko ci rajo dañuy gis njeexital yi loolu am ci cerveau bi. moom jëm yuur gi nag danay amal liggéeyam ci séddale gu mu séddale pàcc bu nekk ci moom mu am lu mu jagoo ci doxal gi wala ci ndoxalu yaram wi. cortex moteur yi moo ngi bawoo ci leemub ndaal bopp bi muy li ñuy tudde
wàll gi nga xam ni mooy saytu yëngu yi nga xam ni moom la nit ki di def. wàllug jëgi ñu di ko tudde lobe frontal moom mooy jox nit ki mbir yi mu bëgg a réaliser, mbir yi mu bëgg a amal. lobe temporal bi moo koy fàttali mbir yi nga xam ni da koo naaloon a def te amalagu ko wala mu amal ko ba noppi te lii féeteeg wàllu noppi ya moo koy fàttali mbir yi nga xam ni da ko nam mën a amal mbaa mu amaloon ko ba noppi, muy mbir yi mu nama réaliser mbaa mu réaliser ko ba noppi. naal yi mu naaloon, plan yi mu tegoon ngir amal benn yëngatu wala génnuk yëngatu muy benn mouvement. lobe pariétal bi nag muy fii ñu la def joxañ bi moo koy saytul ni yaram wi mën a nekkee wala ni yaram wi war a taxawee ci biir kéew mi, maanaam dal gi ak yëngutu yi nga xam ni mooy yelloo ak jëmmi ak nekkam. intention yi nga xam ne nag da koy jëmmal, maanaam bëgg-bëgg ak yéene yi muy def yi muy jëfe, cortex moteur bi moom moo ko koy digal wala ñu ni moo ko koy jiñtal wala ñu ni moo ko ci jiñtal. duggante nag gu lëmu day dox diggante pàcc yi nga xam ne ñoo toggale cerveau bi. ganglion yi nag ak thalamus bi ñoom itam dañu tàbbisi ci liggéey bi ngir mbir mi gën a nekk lu lootabewu, gën a nekk lu jaar yoon, lu harmonieux. bopp bi nag wala ñu ni yuur gi moo ngi séddalikoo ci ñetti pàcc yu gën a mag, li ñu tudde yuur muy cerveau, ak li ñu tudde yuurantaan muy cervelet, ak li ñu tudde yuqantaan muy bulbe rachidien. li nga xam ne nag moom lay tudde yuurantaan muy cervelet day liggéey bu am solo ci nekku nit ki, maanaam ci mën a amali jëf wala mën a amal réaliser ay xalaat. cortex moteur bi nag day tànn yenn ci muscle yi nga xam ni da koy jëfloo jëf ju jamtalu, jëf ju boytalu, mu di ko liggéeyal liggéey bu jagu jëm ci genn wàll. pàcc bu jël ci yaram wi am na lu mu éew ci cortex moteur ngir mën a amal ay liggéeyam. la muy occupé nag ci espace boobu nga xam ni mooy cortex moteur bi, lu mu gën a rëy xamal ni ca la liggéeyam responsabilité moom cër boobee gën a mag. maanaam bépp cër boo xam ni moo la ëpp ab bayaal ci cortex moteur, maanaam pàcc bi yore ndigal yi ak jëfi nit ki, bépp barab wala bépp cër boo xam ni la mu ci occupé moo gën a yaatu, moo la ëpp responsabilité ak liggéey ci yaram wi. dana am nag benn neurone boo xam ni moo ngi jokku ci cortex moteur yi wàcc ba ci moelle épinière bi ànd ak axone bu gudd. moom axone boobu nga xam ni moo wàcc ba ca suuf dafa am lu am solo lu muy liggéey ci mën a jot saabal yi muy information yi ñeel yaram wi ak di jël ay dogalam muy ay décision ci def mbaa bàyyi, maanaam jàpp wala bàyyi. ngir nag liggéeyam mën a jaar yoon, moom axone boobu dafa tàpponte ak beneen axone boo xam ni mu ngi sëpp ci mbanjax mu weex mi muy li ñu tuddee substance grasse ngir mën a télésu muy réactionné. yëgu gu yënguka gi muy neuromoteur bi mën naa yëgandoo, mën naa jotandoo ay mbir yu bare bari ci jenn jamono, muy yu bawoo ci yeneeni neurone muy yeneen yëgu.
saa su loolu am nag moo ngi dajale mboolem saabal yooyu muy information yooyu ci noyau bu boppam muy saal bu boppam ci lay jëriwaat nag yeneen dogal ngir amal yeneen yëngutu yooyu muy amal nag mooy ginnaaw bu jotee saabal yi day xool li nga xam ni mooy li war a am dëgg-dëgg mu daal di koy sant muscle bi nga ko war a jëfe muy suux gi nga xam ni moo war a jëfe jooju wala loolu ndigal ginnaaw bi nga xam ni ñoom ñaar lënkaloo nañ lënkaloo gu am solo maanaam ñoom ñaar gëndaloo nañu axone bu yënguka gi muy axone bu neurone moteur bi day lënkaloo ak neurone yu rachidien yi dari jàpp li ñu tudde rachine ventrale du nerf muy reen yu biir yi wala reeni biir yu yëgu gi muy reen yu biir yu nerf bi yu yëgu kay yi bataaxal yu yëgukaay yi muy neer yi moo ngi jàlle moo ngi bëtte di jaar ci li ñuy tuddee synapse yi maanaam synapse yi mooy yoon wi nga xam ni ci la bataaxal yi di jaar def ay giil su fekkente ni nag googu lënkaloo dafa dox diggante neurone ak li ñuy tuddee muscle muy suux su boobaa moom la ñuy tuddee jonction neuromusculaire maanaam lënkaloo yëgu suux ci làkku wolof loolu tax ñu koy tuddee synapse neuromusculaire foofu nag lay amale li ñu tuddee neurotransmetteur muy yëgukat tuxalka ci làkku wolof muy acétylcholine molécule acétylcholine boobu moo ngi fixé wu ci récepteurs yi muy njotka yi te ñu nekk ñoom récepteurs yooyu ci fibre musculaire su loolu amee nag fibre yooyu dañuy amar benn unité motrice maanaam benn cuux yi maanaam jëmmi suuxi ci boppam ñu amal benn liggéey boo xam ne mu ngi bawoo ci ndigalul càllal ak ceytu gi ci biir cellules yi nag li ñu tuddee myofibre yi mooy yëngal jëmmi cellules yi loolu mooy tax ñoom ñu mën a yëngatu benn ñu jàpp wala ñu bàyyi déplacement boobu nag mooy waral jëmmi suux yi suñu waree tàllalu ñu tàllalu suñu waree banku ñu banku nit ki nga xam ni boo doon yëkkati dara ci sa loxo li tax suux gi di banku ngir danga ko bëgg a bank wala muy tàllalu ngir danga ko bëgg a tàllal mu nekk ndigal loo xam ni mu ngi jóge ci noste ceytu gi noonu muy def nag ci fibre yu bari muy li ñu tudde ñàppantaan ci wolof wala wëñantaan ci biir muscle yi loolu mooy ci saanu mouvement yi nga xam ni moom la suux yi di def ndigal li di bawoo ci noste ceytu gi saa soo xamee ni jëmmi suux wi naju na ba guddaay bi wàññeeku daa fekk ni moo ngi sukkandiku ci tendon yi nga xam ni ñoo ko jokk ci ñaari wàllam yépp muy li ñu tudde xocc yi nga xam ne ñoo ko téye maanaam soo xoolee yow sa loxo sa diggante mbagg ak concali suux fi nekk bu la neexee nga bank sa loxo bu la neexee nga tàllal ko waaye saa buy bankoo ko tàllalu day sukkandiku ci li ñuy tuddee tendon yi ndax ñoom ñoo jokk ci yax yi saa boo xamee ni nag tenqo bàyyeeku na ginnaaw bi ndigal li jógee yëngutu gi ci lay mën a nekkee loolu moo tax nit ki di bëgg a def dara mu nekk loo xam ne day soxla yëngutuk yaram wi muy lu mel ni yëgukaay yi muy nerf moteur yi ñu daal di koy mën a def te nit ki du am benn jafe-jafe